doom doo ko teg nii de laay juree doom xam naa li tax yàlla yéex maa mayati doom nii laay juree doom barki Seydina Muhammad Rasulullah bu dee war naa ci benn baat yàlla bu ma fanaan sunu waa kër ak may dégg sama bàjjan bi ma yar moo mi ngi may dégg barki Seydina Muhammad Rasulullah su ma yàlla mayee doom wala su ma ëmbee ëmb bu jekk laay ëmb val moom val mètre 600 garam mbubb te yoruma woon dara jekk jongo ma xeesal ba weex mel ni naar foo ma fekk maa ngi sànnee ko sama kol nii laay ëmbee man xëy na li tax sama doom yi yàlla defal ma ci jàmm ndax ëmb danga koy tarbiyu yaa ngi dégg man su ma ëmbee sër bu weex dama koo bëgg moom laay wodd tubaari kàlla mbaasala wala ma dem wari ji lii nu mu tuddati zippon laay ëmbee teg ci garam mbubb waaxu jël samay tànk pédicure ko manucure ko pose ko mbaa xam ngeen ni bi may wasini sëñ Fallou mi barki Sëriñ Touba Mbacke su ma yuuxoo médecin bi ne ma yow mënoo noppi nga xeesal sa tànk ba mu weex pose ko takk ci sa seenu tànk mënoo noppi barki Seydina Muhammad sama tànk yi dama koo rocc ba pare takk ci seenu tànk da pose ko def ko émail bu rouge ci kuy wasini nga xam ni maa yàgg capable te maa yàgg vulgaire nit da koy judduwaale man dama vulgaire sama yaay bi ma ëmbee dégg naa xam nga la daan def siwa kaani la daan teg limon Dakar ëmb ma ëmb bu vulgaire lu kii rek la daan def lu wex la daan lekk xam nga ni loolu boo ca juree doom ja bu juddoo xam nga ne ay jooy rek la tubaarikàlla masha Allah ma judd tubaarikàlla vulgaire rek xam nga ni kuy dem di wasini ah woddoo sër bu weex tàll rotti say tànk ba mu weex pose ko def ci ñaari seenu tànk di yuuxu naan yàlla tiif ñu naan la waxal yàlla tiif nga ay waay yàlla tiif waay sonn naa tubaarikàlla léeg-léeg nga wax xoolal ñi ngay amanoon doom ñëpp naan nii naan war ñëpp a ngi ci naqar waaye ñëpp a ngi lay xool tubaarikàlla masha Allah yaa ngi dégg su ma amee doom abalewu ma leblewu ma joxewu ma dénkaanewu ma moom kay bu ma toogee ci hôpital ba wasin ñu ne ma jëlal sa doom ci ngay gëj a tàqalikoog man 2 ans duñu tàqale 3 ans duñu tàqale 4 ans duñu tàqale 5 ans duñu tàqale Serigne Fallou mi xam nga lan moo ma tàqaleeg moom 3 ans laa ko nampal di ko boot di ko gàddu di ko fab damaa demoon ba weeng gis ngeen su ngeen ma gisee su ma taxawee ni sama benn as bi nii la def ndax téye doom damay boot damay rogganti damay téye ba pare sama doom dama koy bootee dama koy boot ba pare rogganti ko moo tax xale yi am jom am fulla am fayda yàlla bu leen ca dugg barki Seydina Muhammad gàddu samay doom téye leen ba ñu màgg yoruma dara awma dara waaye lu ma am daw marché dimanche dindali sama doom kuusu AZT bu verte bi dama koo taamu woon moom laa daan poussé sama doom Fatou nii moom laa ko poussé Fatou toll na nii ba musta kuusu AZT boobu yoruma dara nit dangay tarbi sa doom waaye lii ma toogee wax fa dëgg yàlla bu dee yaa ngi may dégg bañu ma góor bañu ma jigéen boo ma ci may baax na naa ne aayoo neen ne rek ah réew mi de loolaa la gën loolu laalu xam nga lool xam nga ni loolaa la gën loolu laalu fallu aw bu sa jox réew ma càmmiñal ma rey ma kunta bàyyi Serigne Abdou Karim xolal yow ki ma la tuddee dafa baax tiitarul reewantul filaale sànnee ko xam nga li tax ki ma la tuddee dafa baax moo ñëw ci jalu baayam ma expliqué la sa turandoo li mu def ci jalu Serigne Touba la ñëw xotti jumaa ji xotti tali bi miiri armée yi def lu baax moo njëkk a nekk kiiwu papaam nu ñu koy waxatee bu nit gaañoo kii toog bu nit gaañoo kuy toog yow jàngoo dara xalifa moo njëkk a toog xalifa Serigne Touba xam nga ni Serigne Falloo ko njëkk a toog kookoy bàyyi sëñ Abdou Karim bàyyi soxna kii nu mu tuddati sama sëriñ bi soxna maam Mare mu Serigne Fall yow ki nga tuddee dafa baax di wax lu baax ku baax bàyyi fi lu baax moom rek laay topp ba koroog yombal xiyaam muy dukkat di dem di dukkat di ñëw ma ne ko nee naa ko moom bu ma fi atam fekkoon damay bokk ci ña koy layal di ko fóotal di ko paaseel di ko fompal ay daal damay toog ca ngi gis ba di ko ëpp xam nga ni yow sa turandoo bu ma fi atam fekkoon mbaa ay jamono fekk boobu damay toog di ko ëpp xam nga ni jaamam laay doon est-ce que xam nga loolu moo tax nga baax boo xëyee ci li ma neex ak ngay dox boo ma indil lu meew di nga ma indil mango wala nga indil ma li ma bëgg yaay boo may nuyu sax doo ma xool bu ma jooyee nga jooy tax ma ci sa dënn bi yaa baax yàlla na la yàlla lafal cat ah lii ma ko ciy waxal nii sa xol bi da cee dagg ngay reetaan bi ma taamaasee lan laa lay waxal
sa turandoo tojul fenn kii turandoom fi mu toj daa bëri rombal yow sa turandoo tojul fenn kii turandoom dafa baax kii turandoom xam nga kan mooy baax Serigne Touba Balla ak Maram ay sak Sadio Mame Diarra Bousso kooku kooku kii baayam turandoom baayam moo baax est-ce que xam nga turandoom li ko baayam li ko tubaab bi def yóbbu nañ ko wiiri wiiri maa yombe jaarale ko xaw ma fan ak fan mu sëgg siggi jëpp a takk suuf kii sëñ Fallou mii boo xoolee sax nag yow ko sa turandoo fu mu toj ak lan lañ lay tagge fu mu dem daa xotti armée daa miire armée daa defal jumaa lu mu def seen dëkk waaye jàllal fii ree xaju fi jàllal waa kuy jaale ñaam la jaay ren dangeen a dem mu may leen dangeen a jënd xamoo leen loo leen ko jëndee ngay xam ni yàlla mën na lu ne dangeen a bëri xaalis wecc na leen wala wecciwu leen mën a si kanam dinañu jox wecc man de bu ma doon jaay yéen ñaar laay wër gàdd la mo ne waaye yow kii fiyaa ngi ay fiyaa ma yoo kenn jàmm sama doom ji fi mu ne nii tiitaru gi mu nekkee tablette bi nga ko jënd bañu ma jigéen boo ma ci may baax na naa ne aayoo neen ne rek ah doomi Aziz Ndiaye ji ñaari doom la am ma ñee ko nii dem ba tey si paasam laa ne ñaari seex fiyaa yaa ngi noonu di ma déglu ni ma amee audace ci Serigne Fallou moom nga amee ci Serigne Babacar ñaanal ma ñaari seex bañu ma ba ñett sama maam su ma ëmbee sama biir bi danaan jàdd koy sama maam naan laay laa xëy la laa juróom benn doom fii ci sama néeg bi juróom benn bët di ma xool waaye bañu ma ñaar bañu ma benn xam nga lan laay bañ këmbari kuuñ xam nga lan mooy këmbari kuuñ ku yorut ku amul tubaarikàlla maasàllaa xam nga ni ku sañoon kat sa njur du fi yam ñetti doom ndaw na man yàlla boo ma mayee 9 rek baax na 9 ñett yi ma am nga dollil ma ci 6 léeg-léeg sax nga ma boo mënee tarmbat nga tarmbat ba 15 tubaarikàlla dama bëgg ay doom nit da ngay gàngee lu baax nit da ngay gàngee lu baax waaye am na jigéen ñoo xam ne moom bu ñuy sëy yàlla ñaari doom waaye kaay maa juróom doomi kooba yoo xam ne maa ëmb maa jur abi 6 mois ma ëmbaat man daal lu neex laa leen expliqué ma ne damaa fësan xale laa jekk sama goro naan ma tee ngaa dem defi ji palaanit ma ne ko dégg naa palaanit baaxul bu guddi jotee ma dem dindi naanaa juróomi dërëm baxal ko naan nee naa loolu laa palaanit man daal maa jékki-jékki saay rek yow sama photographe bi xaw ma kan vision Rasoul vision sama waaju baax ci tubaarikàlla maasàllaa Rasoul vision ah mbana dute ban ah xoolal xam nga ay mën a barki Seydina Mouhamed ndeykan démb yónnee na fi palaatu sele boo xam ne man duma lekk ay sele duma lekk yii man yii de góndiw ma waaye démb laa mës a lekk lu ma jaaxal démb laa mës a lekk sele bu ma jaaxal ci àddina man traiteur yi fu ma mënti dem nag ci àddina ma wax leen ko tey ba ci màggal Tuubaa gi traiteur yi ñu teg nii mënuma ko lekk mënuma lekk fataaya mënuma lekk yi ñuy defar mënuma lekk seen vermicelle yi mënuma lekk seen dara traiteur yi mënumaa lekk seen dara parce que Seydina am xam ne mais démb daykan def na sele boo xam ne sëccul xam nga lan moo taxoon man Mame Ndiaye Savon ma bàyyi ay lekk TikTok ak sele damaa mës a gis kuy jaay neem ak fataaya mu tàng loolu ma bëgg ci ma woo leen mel ni employé Mame Ndiaye la place Mame Ndiaye nga ma koy rivalé mu jaay ma njëgu 3000 te dama ko romboon rek mu di ko saaf ma chérie gis nga bi ma jëlee fataay ba xamp ko dafa sëcc barki Seydina Mouhamed ci laa waatee ne ay selek yi su ma demee ci xew sax su ma fekkee traiteur yëpp ran teg lu ñu mënti teg duma ko lekk
vif laa leen di rombee ji sax duma ko naan ci traiteur démb ndeykat indi na fii palaatu sele borosetu ndeykanu ginaar yi bi ma ko ñamee dama doon tudd yàlla daal di laaj man ndax boroset bi daggul bee jël vol démb ndeykan dama ne leen démb ndeykan borosetam bi ma ko xampee man Maam Njaay Savon dama bëgg lu neex man du ma doomi géwél mais damaa xam lu neex ki ma yar toggukat la day toog fi mu toog barki Seydina Muhammad di togg ba taxaw ci kaw ci ñi bu ñu liggéey nga yuux lu mu la toggal nga yuux neex tey mbaxalu diwtiir laa fa commande bu wesan dañ koy suul ba jëkk ko def kaani dëbb mbaxal mi wesan ñu jël tiir gi sotti ko boo koy lekk mel ni kuy lekk ceeb dama xam lu neex ki ma yara mën togg lu baax lu neex ku neex du ma togg du ma lekk lu naqari barki Seydina Muhammad ma ñàkk ak ma ñàkk am du ma toggul naqari ba ñàkk bi ma amulee xam nga la laa daan togg damay dem ba marché jënd yabooy niinal saaf ko ba mu wow ma rosi soble ji def ci vinaigre bu doy def ci masi bu doy noqos bu fatt toog ko yaasa jël yabooy bi bërëngaat ko lakk ko noq ko ci biir soos bi riij ba jëg gi ba muy fuur ma togg ñànkatang laal ci tuuti dawlin dëbb kaane gi tuuta mbaay teg ko di lekk dama bëgg lu neex barki Seydina Muhammad Rasulullah ku ma leen ne ci àddina mën na dem leen ngeen xooli ko xam ne mën na man ku ma doon may ay milliards sele yii duma ko lekk déggoo li ma la wax xew mu ma mënti dem muy anniversaire ak fu ma mënti dem traiteur yi ñuy teg duma ko lekk man Maam Njaay parce que dama cee dafa am lu yàq sama xel ba pare dama koo jënd ci internet bi xamp ko mu sëcc ba pare ma xampaat ko mu forox ma xamp sele yi mu forox waaye ndeykat mi démb plateau bii may la fukki junni jibi gis ndeykat dafa mën a def lu baax ba pare dafa riis ba pare sele ndeykan bi sëccul xajamul foroxul neex na ba pare li ma ci gën a neex man nga xam ni góor sax bu ma koy tànn damay seet ku croustillant ba pare lekk gi croustillant lekk gi croustillant dañ doon yuux di bërëngu ma ne ko waa yow poupée ndeykat mi imbécile la mais kii na ko état protégé mais vendeur sele mais kii na ko état protégé wala ñu jox ko building jox ko wàllum sele yi jox ko wàllum brochette yi waxuma la dara waaye ginaar ni mu sëccee ndeykat jàpp ginaar gi woggi ko bomb ko ba mu set bokk ay bokkam muusal ko ba mu ñor may jooy pareegu ma ndeykat nokkas ko laaj ko ba ginaar gi safatul dara mu bërën ko def ko bu croustillant brochette yi toll ni inama ràcc dëxin ngay xam bu muy dem ci sa neeri man nga xam ne dama defoon lu ma lekk mu neex yombatul moo mën a waay waaye su ma paree ci loolu ndeysaan dama ne su ma paree ci loolu rek sama xel dem ci Zale Mbaye boobu diyoo bu neex su ma nee ma paree mu ne boo paree ci loolu kii di ma seet nekkuma fi ndeysaan per dagg na waaye caq dagg na barka Alaaji Fàllu Mbàkke caq dagg na ku ne for peram barka Alaaji Fàllu Mbàkke damaa wax nii rek su ma paree rek sama xel dem ci Alaaji Zale Mbaye jéeri ngóoni maa law be sàmm ku limi ci sengi daat maam faali kumba naa tey maama balaa dégg fukki bal ak juróom ñaar ne tuy sa yaay jëla ñuy jooy te noppeeguñu barka Alaaji Fàllu Mbàkke mitti na waaye yàlla na ko yàlla teggi ci daraje Seydina Muhammad Rasulullah te yaakaar naa ne yàlla dina ko teggi ndax nattu la te nattu bi yàlla nañu ci yàlla dimbali ci kattanu yàlla ak mbaaxam yàlla nañu ump te yàlla na doon natt boo xam ni day ñëw rek dem doon cat boo xam ni day ñëw rek dem ci daraje Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam manqué nga TikTok bi manqué nga jéeri ngoone sa géer gi toog tubaarikàlla masàllaa nga baax bari jom am fulla am fayda am personnalité sama maam da daan wax naan ku jéggeekul dex bu ami jaan bul gëstu kenn bul ne ñaw bul ne wuy bul ne ay déedéet yàlla bindoon na ko ci jëwam newoon na ala kulli al bu dee 1 an dina ko def ca kaso ba bu dee 3 mois na ko def ca kaso ba bu dee 4 mois na ko def ca kaso ba ak lu mu mënti doon tubaarikàlla macha allah mitti na
waaye yàlla lu rafet rek day def ndax sa ndey ji mënoon na faa nekk mënoon na fee ne te du ko attan barki Serigne Touba Mbacke sa baay ji mënoon na fee ne te du ko attan yàlla lu mu def rek dafa gën jéeri ngoone maa law be sàmba ku li ma ci sengi ndaat maam faali ku ma naat tëx bee sa maam balaa dégg fukki bal ak juróom-ñaar ni tuyu fee ñu la téenee boole ko dignité fulla fayda personnalité tëdd ko ci fulla ak fayda ak personnalité nattu la yàlla bu ko waree teggi da koy teggi ndax xiifa gën a metti ak mar akub guddeekub lëndëm bu courant coupé ñu ne la muñal léegi mu tàkk courant bi tàkk nga xiif ñu ne la léegi nga lekk bu dee añ bu naaje di nga lekk tubaarikàlla macha allah jëriñ ngoone maa law bi sàmb ku limi ci sengi ndaat maam faali ku ma naat bay tëx bay maamam balaa di ci bala juróomi ñaar sama xel ak sama xol ak sama xëtër lépp a ngi ci yow tubaarikàlla bu ma yoroon caabi àjjana barke Seydina Muhammad ma jox la ca kaw léegi buñ jógee foofu dañuy ñëw ci ndaykan ndaykan da musu ni waaye yow sa yaay am fukki doom ak juróom-ñett mooy taaw mooy taaw ay way Ami Njaay sa doom ji bis bu melee nii mbaa sa àdduna du yàqu ba pare fu dëgg rek moo neex yàlla bu dee yàlla dëgg rek la bëgg fu mënul ci Ami Njaay xool moom defetu Ami Njaay lay wër moom defetu Ami Njaay lay wër moo tax bu Ami Njaay amee defet wala mu am dara luñ ko wax ci maase ba wala teint noir yi bañ doon xas Ami Njaay daa kontaan ah ba amul sago lii mooy vie wu foofu lii mooy vie familiale kokkali doomu aadama toroxal doomu aadama jàpp li coo mii rek di xaritam da koy kokkale ba li coo du bëgg lu tax dee barki Seydina Muhammad man mii di sëy ak foofu man maa xam foofu fu daf may kokkali ba ma koy saaga yu ñaaw sax ndax da lay kokkali ba sa xol bi di génn da lay xas ba sa xol bi di génn day taxaw di la def yoo xam ne barke Seydina Muhammad Rasulullah soo leen toogee gisaloon ma sëy ak fu ah bu ma kenn xas nit kuy kokkali waata la nit kuy dagg xol nit ku lay jàpp di la reetaan yow balaa ngaa xam ne fu moo baadoo la balaa ngaa xam fu moo baadoo la yow mi jabaram nga def yaramu neen dalay topp di la kokkali ba ngay laajte yow ndax day balaa ngaa tëdd day nga diwoo day barki Seydina Muhammad loolu baaxul nit du mel noonu poupée nee na ma lii ngay muñ mënuma koo muñ poupée sama xarit nee na ma yow lii ngay muñ Maam Njaay ma ne ko mu ne ma sa jëkkër ji kolosaar la parce que kii nii di kokkali nii muy kokkalee doomu aadama yi baaxul nii muy kokkalee doomu aadama yi dalay xoqatal di la ñoññatal mu ne ma sëy ak kuy kokkali waate moo gën a bon ci àddina mën nga koo rey ba pare taxaw ñu tëj la ngay doog a xalaat ni yow ngay doog a xalaat di nga réagir barki Seydina Muhammad yéen xamoo leen sax li may dund xamoo leen ko de ñii ma dëkkal duñ ma bàyyi ma fen sama emploi yaa ngi nii sax amul bis bu ma dul songoog fu bis dalay kokkali ñoññatal sa xol bi jàpp sa xol bi daggate ko jumboo ko aramasi ko daggate ko ba mu sew mu taxaw di la xool ñëpp a jàpp